yaakaar te li nit ñi gisagun ci campagne bi mooy nee nga saful xorom saful suukar waaye nag nañ waxante dëgg ñëpp seen campagne saful xorom saful suukar mooy caravane on accélère waaw ñooñu moom accéléré bi waaw wax dëgg yàlla looluy dëgg waaye caravane Sonko moom wax dëgg yàlla ak Yewwi Askan Wi wax dëgg yàlla mi ngi cartonné caravane on accélère wax dëgg yàlla bu accéléré quoi on accélère la cadence. d'accord léegi yaa may dégg moom accéléré waaye nag wax dëgg yàlla Sonko moom dëkk bu muy dem nit ñi dañ koy xaar ca buntu dëkk ba waa Mbour sax xale yi dañoo taxaw mu dikk fa digg bëccëg ñu ni seen waa kër di leen dégg ñu suur nañ añu suur nañ añ ndax tey Ousmane Sonko fi ñëw te mooy suñu yaakaar loolu lañ woy añuwun tey ndax Ousmane Sonko ñëw na mooy suñu yaakaar loolu lañ def Kaolack loolu lañ def Tamba dëkk boo dem bëkki dugg démb c'est-à-dire foo dem ñëpp ngir am na ko ne man lii Mbodj musta am Sénégal mais Abdoulaye Wade ñun dañ koy fan mais xale yi neen fa Ousmane Sonko musuma gis leaderu Sénégal bu ko léegi nag xam nga lépp moom laa doon fii démb le seul hic mooy est-ce que xale yooyu ñenn ñi am nañ carte wala xam nañ ñu voté waaw mais xam nga là aussi ça demande une sensibilisation mais léegi li ci dooleeku Maodo mooy léegi ay mag ñu màggat ñooy taxaw ci caravane yi Sonko yi di daw di topp ci gis naa loolu ngay daw sax li Maodo laajte dañ doon wax li Maodo laajte dafa am waaw non am na solo mais lii daan baax na lool waaw mais ndax danañ voté mais nag dama lay wax de ndax danañ voté dama lay wax rek gis nga Pastef mi nga xam si ñoom ci lañ bokk xale yooyu yu bëri ci ñoom dañoo organiser secteur par secteur dañoo def ay liggéey yu mucc ayib moo tax sax moo leen may résultat yi am ci local yi kon buñ ko dollee ak li ci dolleeku ci biir Yewwi Askan Wi man jàpp naa ni mën nañ def résultat yu extraordinaire kon ñooñu xale yi du ay xale yu ndaw a ndaw de xam nañ ni ñuy def xale yi dañ naan sunu carte mooy sunu arme kon man loolu awma tiitukaay ci côté boobu maintenant li nga xam ne moom moo am aussi mooy man am na lu may tiit ci mbir mi ndaxte fan yi dañoo gis ñu jël ab décision ni léegi université yëpp dañ koy tëj le 23 mooy une semaine avant élection yi mën na am ci jàngat parce que nag université yi tëjagun ñu ngi waajal def seen i examen ñu dem ni dañuy tëj université yi te dara xewul à part université bu Saint-Louis bi nga xam ne xale yi dañoo dem forcé bëgg a lekk parce que dañ leen a tere directeur Crous moom moo dem tëj restaurant yi ba xale yi forcé dem dugg forcé ba def fa sax ay dégâts mais ñoom directeur moo leen provoqué parce que noo wàcc bëgg a añuñu kon moom dafa mel loolu la ci bëggoon ñu profitoo ca tamit daal di tëjaale université yëpp ne na ñëpp ñibbi seen kër tëjaale sax ba école yeeg lépp ñun dañ koy tëj. nee nañ octobre waaw léegi nag léegi waaw tëj lépp xam nga léegi man li ma jàpp ci loolu ñu tëj école yeeg université yi. liñ ci bëgg man li ma jàpp. mooy am na lu ñuy waajal loo xam ni xëy na jàpp nañ ni ñooñu bis buñ ko defee parce que man tiituma leen dul hold up électoral parce que fi mu toll ni gis nañ ni ñoom jafe-jafe lañ am ci campagne mun ñu mobiliser sénégalais yi naruñu leen a voter massivement léegi nag kon man li ma jàpp mooy li ñu bëgg a def mooy am na lu ñuy waajal loo xam ni na ci sénégalais yi war a artu balañ caa yegg parce que lii mus fee am di tëj ay université ki tëji école pour empêcher élèves yi ñu voter parce que élèves yi ak étudiants yi dañoo inscrire ci ay dëkk bu ñu leen tëjee ni leen ñibbi leen doot ñu mën a voter parce que ku nekk fa nga war a voter boo fa nekkul doo voter c'est la même chose jàngalekat yi ne ci bureau de vote yi pour la première fois ñu ni leen bureau de vote bi nga nekk mënoo faa voter loolu ci élection locale lan ko permettre maanaam bu dee élection locale